meeting joxe leen joxe leen jàppale leen asaan pour avocat yi ñu war a jël pour mun a yenn frais avocat yi ñu mën ko ci jàppale parce que xeex bi xeex Sénégal yëpp la koy xeexal. Asaan asalaamaaleykum. Waaleykum salaam Soxna. Waaw na nga def mon frère. Waaw yaa ngi en direct direct donc pencum askan wi surtout Domeram TV followers ñoo nekk ak yow en direct sa followers yi ñoo fi nekk en direct di bëgg a waxtaan nga wax ak ñoom wax leen lan moo xew bëgg naa nga wax ak ñoom sans tarder duma ci teg leneen. Li xew daal lenn la man def naa Amérique def naa fi 16 ans. Xam nga musuma am ak immigration problème ñaari yoon yi ma am ak immigration problème yëpp dañ may boole bu njëkk bi sama jabaan la bii ambassade Sénégal la ñoo ma boole. Bi ma demee ay affaire ndax murid laa lañ ma doon laaj xam nga li ma wax ban juma laay jullee kan mooy sama sëriñ ma kan mooy sama imam xam nga affaire yooyu lañ ma doon laaj xam nga li ma wax. Léegi problème bi mooy Macky Sall ci boppam xam nga xamul ne américain duñ ma rey duñ ma génne Amérique moom xamul loolu xamul ne Assane Diouf du noppi du mos a noppi parce que li ma doon wax moom laay continué di wax fu ma ko fekk tëj la fal ndeyam mun ci ñàttiram nekk ci biir kaso beeg nekk feneen ci yam comprendre nga li ma wax parce que alalu at alalu sénégalais yi na sénégalais yi génn xam nga mu wax leen Ablaye Sylla mii dem trésor chaque jour di jël lu tolloog milliard ci xaalis Sénégal chaque jour maa ngeeg ay photo yaa ngi dégg ba pare di dem banque bu ñuy wax CNCA xam nga li ma wax banque de l' agricole di jël presque lu tolloog milliard ci suñu xaalis chaque jour ñu di ko défendre xam nga di ko booleeg xam nga garde corps yi ñu koy gardé comme président te bokkul ci gouvernement bi muy rawale xaalis Sénégal pour Macky Sall di ko rawale pour doomu Macky Sall xam nga ubbi ay compagnie fépp ci àdduna bi boo demee Dubaï doomu Macky Sall bi Amadou Sall mi ngi fa am ay société yaa ngi dégg nga dem Afrique du Sud même chose yaa ngi dégg nga dem Maroc même chose xam nga gaa yi ci seen bopp nañu topp Ablaye Sylla Ablaye Sylla bu Ndiaare moo doon jaay pikir yi waa joo xamante ni ay pikir la doon jaay xaritu Marème Faye la woon bi mu nekkee xale yaa ngi dégg yaroon doon Ndiaareem ñu jël ko def ko comme suñu président muy sàcc suñu xaalis di ko génne looloo tax jëmm ñu profito woo immigration di ko wax naan surveiller leen kii parce que dafa dangereux parce que bi ma demee loolu rek lañ ma doon laaj affaire ay affaire kuy sa sëriñ ak ban juma ngay jullee parce que xam nga dëkk sàngam ak di ma laaj ay affaire Touba ak affaire ay affaire yu ko yoo xam ne dama toog di leen reetaan ñoom ci seen bopp maa ngi leen dem leen ci sama background maa ngi leen dem leen ci police Nouvelle Orléans wala ngeen dem ci maire bi wala ngeen dem fu leen neex ñu wax leen Assane Diouf man xam nga yéene ngeeg sama 9000 dollars ñu ne ma sa 9000 dollars dañu la koy delloo tey yaa ngi dégg li ma wax. Waaw xam nga ñu ne ma dañu la koy delloo tey mais tur bi mu nekk du sa tur waxal ci yor waxal ci ki nga xamante ni turam ci la nekk mu ñëw ñu jox ko xaalis bi maa ngi leen amul problème ñu ne ma mais dañ lay yóbbu kaso maa ngi leen man amul problème nekk kaso feneen laa ci yemale loolu du ma teree wax li ma bëgg a wax. Mais sénégalais yi ci seen bopp nañu xam ne Macky Sall moomu mooy terroriste. C'est clair. Macky Sall moo bëgg a terrorise man maa ko terrorisé man maa ko terrorisé ma wax ko sénégalais yëpp dégg ko parce que moom moo terrorisé sénégalais yi. Te yow defoo lenn lu dul di leen sonal ko wax dem kaso xam nga li ma wax wax naa ko waa AIS jël nañu turam wax naa leen suñu ancien président ni mu tudd wax naa leen turu Abdou Diouf wax leen turu Senghor ni leen amul président bu mës a ñëw Afrique Sénégal muy Afrique entier boo xamante ni buñ nee Macky Sall dafa am góom sax xam nga procureur yi yónnee ñu jël si la yóbbu kaso. Xam nga ñu toog ma wan leen sama Facebook wan leen lépp wan naa leen lépp ñoom ci seen bopp mais ñu ne man xam nga comme yoruma kay xam nga te dañ ma report xam nga ñoom il faut ñu def seen liggéey maa ngi leen amul problème def leen seen liggéey. Léegi sa xam ne Macky Sall lan nga bëgg a wax lan nga bëgg a wax sa followers yi nekk ci live bi lan nga leen bëgg a wax ban message. Yee nañu dal affaire yi nekkatul ay xeex ay sànni xeer ay xuloo lépp ci technologie la nekk lépp mu ngi ci technologie xam nga nañu créer seen i groupe WhatsApp xam nga li ma wax créer xam nga seen i Facebook. Xeex ak xam nga Macky Sall ci technologie yee xale yi xam nga 2019
Yo, Hassan, amna ben way bu nekkon ci ambassade yi fan yeb dafa la don wo di le menacer lolu jotumako wax suñu followers yi leral ko ambassade numéro bi 210 la ni ngi sama telephone non astaghfirullah 202 ambassade Senegal bi nek ambassade bi nek Washington la waaji don wo sama wax na ma dañu bëgg waxtaan ak yow est ce que man na ma ne ko non awma lumay wax ak yow première fois bu ñëkke wax man dama ne ko nalu waat parce que fekk ma nek sama show deuxième fois bi awma jot troisième fois ma déglu ko bu commencé wax mu ne ma waaw ñun dañ bëggoon wax ak yow xam nga pour nga noppi parce que li ngay wax xam nga ma ne ko fo nek mu ne ma ambassade lay liggéey ma ne ko ma ambassade mu ne ma ambassade Sénégal bi nek Washington ma ne ko sa waay boo ma woowatee kuy liggéeyal mu ne ma Macky Sall ma ne ko boo ma woowatee naa tëb sa cot nday yaag Macky Sall yëpp man maa ko wax loolu xam nga ba jëmb rek mi ngi may woowaat xam nga jëmb rek woo na ma lu bari jëluma ko après ma pare show bi xam nga wax ak yow xam nga toog génn toog sama kër xam nga ci poche bi ma dégg kuy fëkk ma ñëw ubbi bunt bi bu ma ñëwee ubbi window bi ma gis xam nga ñu wër kër gi yëpp xam nga ma génn waa ji wax ma beneen tour la ma wax ne moom lay seet ma ne ko non I was waiting for you I've been waiting it's not you know ma ne ko you work for ice ma ne ma ne ko maa ngi nen Issa Sarr xam nga mu daal di génnee enveloppe bi wan ma sama photo ma ne ko yee man maa ngi la doon xaar moom ci boppam sax dafa jaaxle lu tax nga ma doon xaar ma ne ko parce que dañ ma menacé sama dëkk wax ci radio yeeg télé yëpp ne man terroriste laa dinañ ma jël si mu ne ma wat ma ne ko yee xam nga Macky Sall murit